La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla yàlla dooli leeram barke Cheikh Ibrahima Fall di ñaan Serigne Amdi Fall Serigne Mourou Fall Mbenda yàlla yaa ko fi loolu te wér ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall ma defa ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp di nuyu mbooleem murid yi waaye di nuyu mbooleem aloli Cheikh Fall di santaat bu baax nag ci tawfeex gi ñu Cheikh Fall defal bañ taxawaat fii ci liggéeyam bii mu mel ne ñu ngi fii ci mbaarum jawante mi fii ci Touba Jannatul Mahwa ci mbaarum ndog yi nga xam ni ci ndigalu sëriñ bi daaw lañ ko tàmbali woon moom àgg fi agsi woon ñu tegandi woon ko waajali koor ga bañ fa jógee dem ci tabaski yi bañ jógee tabaski yi ci màggal gi bañ jógee ci màggal gi sëñ bi yabaloon ñu demoon Thiès nekk fa gannaaw ko bañ gàmmoo pare sëñ bi waxaat nañ àggale mbaar mi mu mel ne koroog bañ koy tàmbaliwaat sëñ Daam Soda di ko ñaan sëñ bi guddalaw fanam defoon na ci déclaration ci ndigalu sëriñ bi mel ne fi ñu tollaat nag nekk ci wàccaay àggale mbaar mi yéen a ngi gis paatar bi noonu mu mel ne dañoo yittewoo nag murid yëpp ñëw jàpp ci liggéeyu Cheikh Fall bi di ci woo mbooleem fa waaye nekk te déglu kàddu gi mais dañoo yittewoo karo bi xam te ni moom la ñuy karo poto yi ngeen gis ak miir bi ko wër yëpp paatar bi moom liñ ci yittewoo woon daa mel ne murid yi def nañ ci tawfeex ba agsi na ci di nuyu alali Cheikh Fall gépp nag waa réew mi ak bitim réew su ma waxee waa réew mi seen jëwriñ ba amati ki sax ci njub maa ngi ñaan seefa sax ci moom sax ci man sax ci moom ko ni daar ji ak waa bitim réew si moo jaaxal taalibe yi di ñuy soxla jaw seen te gën di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bi ak si mbaa Korea porte-parole bi di wax ne mbooleem fa waay nekk li ma baaxoo wax waxtu wane rek fa waay nekk ak na nga fa nekk alalu Cheikh Fall nga kon bu Cheikh Fall diglee fépp fa waay nekk rek xamal ne digle boobu ca nga bokk li mu sax yittewoo nag fii ci liggéey bi nag jamono ji karo la ak lu wàllu jëm ci wàllu courant maa ay fil ak ay lampe xeet bu ne boo xam ne ni nit gis na ne xeet bi rafet na ci am mbaar rek ci lampe yittewoo nañ ko fi ak ci wàllu karo nag karo yi rafet yoo xamante ne nii moom lañu yittewoo fii ci mbaar mi ñu ciy woo ñëpp nag foofu la toll daa war a àgg nag fii fan yu néew ñu jëbal ko sëriñ bi jublu ci leneen kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ci soyaat bu baax a baax. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.